bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah salaatu wassalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen fàttali xew-xew boo xam ne at yi yëpp mi ngi am ci daarul arqam ibnu abil arqam ci Cenaba Seck te Abou Taha Mouhamad Alioune Guèye yore daara ja ànd koog ñi mu ko àndal ñëpp ci ay rakam ak ña ko cay jàppale ca liggéey bi yëpp xew-xew boobu nag la ñu bëgg a amalaat muy bisub daara ji le 23 février bii ñëw 2025 ca daara ja di ci woo nag mbokki jullit yëpp incha allah ñu ñëw ànd koog moom ndax daara moom fa mu nekk ka fa nekk ñëpp la fa wuutu te dana di baax nag ku wuutu aw nit ci mbir léeg-léeg bis ñëw nga bégal leen ca la nga leen wuutu ba seen xel gën a dal li Ibrahima waxoon alayhi salaam borom bi ne ko arini kayfa tuhyil mawta wan ma ni ngay dundalee ñi faatu ba mu ne ko ndax da nga ko gëmut daf ne kay waaye li yatma inna qalbi dama bëgg sama xol gën a dal moom itam kon am nañ kóolute bu baax ca la muy def ca daara ja waaye nag nit ñi teew mu am lu mu wane ca la muy def ca daara ja ba xel yi gën a dal loolu rek moo waral bis bi kon nag ñi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp le 23 incha allah bu nu ko yàlla man loo danañ fa def waxtaan ak fàttali ndax day fekk ñuy jub Ramadan ñu fàttali diggante alquran ak Ramadan ni mu jàppaloo ak ni jullit ñi niñ ko war a sàmmoonteel ni ñuy ndax day mel ne Ramadan koor gi mooy bëccëg bi waaye guddi gi moom alquran jee ko moom weer wi kon alquran moo weer wi ñoo ko séddoo weer wi jël bëccëg bi nit ñi di ko woor alquran jël guddi gi nit ñi di ko tari di ko jàng loolu lañ fa bëgg a gën a fàttalante yàlla nu yàlla def ñu fekke ko ak jàmm te ànd ak tal ba mën ko fekkee incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.